ginnaaw ci juróom-ñeenti weer ñu def ko premier ministre bu Sénégal moom Ousmane Sonko ñu doon xaar ci moom mu amal ab DPG muy déclaration politique générale ci boobu ak léegi nag defu ko ci 14e législature yi ba ñu installé waat assemblée nationale jamono ji ci 15e législature bi moom le premier ministre Ousmane Sonko amal na ab DPG am wax fan la fekk réew mi ak fan la ko bëgg a jëmee tey nag ñu toog ak Serigne Mame Cheikh Diakhaté mu nekk borom xam-xam bu mag ci wàllum asrar ñu bëgg waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo di réew mi waaye ak DPG boobee nga xam ne Ousmane Sonko defaloon na ko waaye tamit bëgg waxtaan ci moom ak lan mooy asrar ak tamit lépp loo xam ne rek wàllum xam-xam la ci mbirum asrar te ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan bëgg koo xam sëñ Mame Cheikh dañu lay bàyyi kon nga daal di nuyoo. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wa imaami al mursalin wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu waa seen bii ñu fekk di nuyu itam mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew di ñaan sunu kàddu itam fekk leen ci jàmm. Serigne Mame Cheikh ginnaaw bi nga xamee ni nuyoo nga ba pare ñu waroon ñëw nag waxtaan ak yow ci li nga xam ne moo di wàllum xam-xam asrar sëñ Mame Cheikh bu ñu bëggoon a xam ana lan mooy asrar lan nga ñuy wax. waaw jërëjëf xam nga asrar boo ma laajee mooy lan ak bëgg cee xam ay leeral damay tàmbali ci baat bi. asrar baatu arab la boo xam ne li muy firi mooy ay secret la maanaam jamoo la ay secret la nga xam ne si ne mufrad bi moom mooy assirru mooy secret kon bu ñu waxee secret rek lu ci bëree bëri xel yi daa am fu ñuy dem mooy ci mbirum ñaan ak yu ni mel waaye asrar damay wax ne xam-xam la boo xam ne bu ama am solo bu fi yàgg la itam boo xam ne comme yeneen xam-xam yi moo xam ni xam-xamu tawhid xam-xamu fiq comme boo demee itam ci xam-xam daa am ñoo xam dañuy xam-xam politique am ñenn ñi xam-xam philosophe xam-xam yu bëree bëri dafa am léegi xam-xam asrar dafa bokk ci yi nga xam ne si ne dafa bokk ci xam-xam yi nga xam ne dafa am njëriñ mu nekk loo xam ne si nit mën na cee sukkandiku ba ñaan ci yàlla moom la ëpp luñ ciy def nga xam ne itam boo demee par exemple ci siif yi da nga ci fekk ab téere boo xam ne ñu ngi koy wax kabbal boobu mi ngi jógee ci téere bi ñuy wax tawraat boo xoolee am na ay secret yu ci nekk ñoom bañ demee ba gis ko léegi au lieu ngay demal ci tawraat di ca jël la nga soxla ci asrar waaye dañ koo jël la fa nekk ci ay asrar ci ay secret boole ko ci benn téere bu ndaw bu ñuy wax kabbal ngir mën cee fekk seeni soxla kon loolu moo tax asrar rek tàmbalewul rek ci jamono yi waaye ci jamono yu yàgg la tàmbale léegi nag dafa dem ba ñu baree bari daal koy yàq ndax dañ naan métier boo dem rek am nañu cay nekk ñoo xam ne si ne amuñ ca xam-xam wala xamuñ ca lu bari waaye asrar dama lay wax ne lu ama am njëriñ la nga xam si nit ki mën na cee sukkandiku jaar ci faj ci ay soxlaam faj ci soxla yi ay nit loolu itam nañ ko xam bu baax a baax bu ñu ataa ñu bëree seen xel day dem itam ci xam-xam bu leer ak xam-xam bu ñuul danga ko faral dégg bu baax a baax bu ñu xam-xam bu leer mooy lépp lu xeetoog alquran ak turi yàlla yi bu ñu xam-xam bu ñuul mooy day gën a jëm ci mbirum seytaane mooy yu ñuul yooyu nga xam dafa salte ñaar yooyu ñu bëree bëri sax dañ ciy def ay débat di wax ne xam-xam bu leer moo gën daa gën a yeex maanaam xam-xam bu leer moo gën a yeex maanaam xam-xam bu ñuul daal moo gën a gaaw waaye loolu dama ciy wax ne loolu ñàkk a xam la wala ñàkk a xam li ngay wax dëgg-dëgg mooy loolu wala mbirum seytaane itam da koy def ndax buñ ne xam-xam bu leer mooy ñu koy wax an nuuraani yu buñ ne li tax gaa yi ñu ci bëri di gën a yaakaar ne moom moo gën a yeex mooy dafa am nuñ ko war a defee te itam ñi nga xam ne si ñoo koy def dafa am nu mu war a mel maanaam sayxul asrar bi nga xam ne si day jëfandikoo alquran dafa am nu mu war a mel maanaam borom xam dafa wax ne fal ilmu nuurun wa nuurullahi la yu'ta li aasi xam-xam leer la te leerug yàlla du ko jox kuy moy kon nit ki dafa war a set di wérdu turu yàlla ba pare am xam-xam bu leer jege yàlla lool doo ko mën a def li ñuy wax asrar doo cee mën a faj ay soxlay nit muy faju kon loolu dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax ndax xam dafa am ñaar dañ naan satr mooy ay bind ak lu ñuy wax barke maanaam xam-xam dafa am barke am lu ñuy wax ay rëdd yi nag boo amee yitte am ku leer xam-xam ku la ko mën a jàngal nga neexum xel boo ko jàngee di nga ko am di nga am xam-xam bi waaye nag lay tax nga mën a ñaan yàlla nangu ko loolu leneen la maanaam du ay looy kii waaye looy tërbiyewu la wala tur yàlla wax na nga ko yor ak bàyyi itam xeeti mooy yàlla yi nga xam ne si ne moom mooy tax nit ki lu ñaan yàlla du ko nangu nit ñi itam dana gis ñuy ñaan bu dee ci wàllum xam-xam bu ñuul dana gis ñuy ñaan ci lu dul yàlla
foofu yàlla dana leen wallazina tad'una min dunihi maa yamlikuna min xitmir ñi nga xam ne si dañuy ñaan di woo keneen ku dul yàlla kooku duñ am sax lu toll ne fépp suuf te la ñu ñaan daa ne waaye in tad'uhum laa yasma'u du'aakum bu ngeen leen ñaanee itam duñ dégg seen ñaan kooku walaw sami'u mastajaabu lakum buñ ko déggee duñ leen wuyu wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum bu yawmal qiyaamee dañuy weddi sax seen bokkaale boobu ñu nekk xool bokkaale la nit dana dem ci waxuma xam-xam bu ñuul mënut dara mën na dara waaye du yàgg maam du sax Sëñ Tuubaa dane alxaqu thabitun wa amma albaatilu wa in ala fa zahiqun wa saafilu dëgg day sax waaye ak neen moom lum kawe day suufi maam du yàgg te dañ ci am itam rëbbum yàlla waaye li nga bëgg wax ci tënk daal mooy ñu xam ne asraar lu am la xam-xam bi lu fi nekk la ba léegi nit ñaa ngi ci jëfandikoo di ko jariñoo di ci am seeni soxla incha allahu taala. dañu dégg ñenn ñi di wax naan xam-xam bi dama ko doon ci samay maam ñenn ñi naan la dama dem fenn génn ci àdduna bi fu sori dem jàngi ko ndax asraar lu nuy dond la wala loo xam ne faw nit ki jàng ko rek pour mën koo xam wala nit ki mën naa xam asraar te jàng ko fenn lu dul rek da ko doon ci ay maamam. jërëjëf laaj nga laaj bu am solo xam nga asraar moom ñaar moo ci mën a nekk ñenn ñi dañ koy génn dem jàngi ko nga xam ne mosuñu ko doon seeni maam mosuñoo ñaan waaye ñenn ñi itam seeni maam dañ daan ñaan wala seeni baay mu judd ci famille boo xam ne si ñëpp li ngeen xamee moom mooy alxuraan ak faj soxlay nit ñi kon ñaar yëpp li nga wax ñaar yëpp day am nit dana ko jàngi fu sori waaye nit itam dana ko doon ci ay maamam ngir man cee faj ay soxla waaye nag li gën a wér te wóor mooy nit ki lu mu mën a doon ci ay maamam da cee war a boole jàng ko jàngu wér ndax asraar dafa am yu ko composé maanaam pour nit ki nekk cheikhul asraar faw da koy jàng maanaam bu mat sëkk ndax dafa am yu mu composé mooy balaa nit ki nekk cheikhul asraar dëgg-dëgg day am lu ñuy wax ilmu nujum mooy xam-xamu biddiw yi dafa am lu ñuy wax ilmul xawaatim mooy naka la ñu daggee xaatim ba mën cee def li ngay soxla ndax nit ki dana gis rek ñu dagg ab xaatim nii rek nga jël ko dagg ko comme ni nga ko gisee fekk du noonu dafa am nañu ko war a daggee da nga am li ñuy wax ilmul adat mooy li ñuy wax xam-xamu chiffre ndax boo xoolee àddina lépp ay chiffre moo koy doxal réew mi ñu nekk boo defee 77 juróom-ñaari chiffre loo ci teg am ko la wuyu boo demee ci banque ba di retiré sa bala ngaa retiré dara faaw da ngaa def ay chiffre faaw itam nga dajale mboolem xam-xam yi nga xam ne si moom moo nekk ci xam almul asrar yëpp doo koo mën a doo cee mën a faj say soxla doo cee te loolu lu ñuy jàng la maam loolu lu ñuy dond maam da nga koy jàng gu wér boo demee ci almul nujum maanaam yaatu na xam nit mën na cee sukkandiku ba xam ci yu baree bare dafa yaatu waaye li ci sëriñu asrar bi di soxla rek moom mooy juróom-ñaari fukki biddiw ak ñaar yi nga xam ne si moom mooy daw ci waxtu yi nga xam ne si 24 heures yi fukki biddiw ak ñaari benn bu ne dana ci daw ñaari yoon loolu nag pour nga mën cee ñaan dëgg soxlay nit ki nga faj ko ci dëgg il faut nga xam turu ki ngay ñaanal ndax nit dafa am ñaar yu ko seq mooy dafa juddu ci temps judd itam ci li ñuy wax ay heure dafa judd ci temps mooy heure bi judd ci la ñuy wax espace mooy suuf si léegi nit ki boo xamee biddiwam par exemple boo demee ba xam biddiwam dëgg ci biddiw boobu noonu heure bi muy daw ci bis bi ca nga koy defal mbooleem li nga koy defal boo xam ni nga koy noobal moo xam da nga koy dugal xalwatu moo xam da nga koy génneel sarax moo xam da nga koy ñaanal loo mën lu mu mën a doon maanaam dafa nekk loo xam si ne boo ko nattee ca heure ba direct rek da nga koy daal di mën a jàpp maam du taxaw waaye boo xoolee ñenn ñi def muy xaw a yeex mooy ñàkk maîtriser ilmu nujum la ak mbooleem ilmul asrar yi nga xam ne si moom moo ci aju. kon daal sëriñ ji pour ñu mën a liggéeyal nit faaw ñu xam lan mooy biddiwam maanaam xam biddiwam ba heure boo koy liggéey nga xam da ngay xam heure bi nga xam ni moom la biddiwam di dox nga jàpp ko ci waxtu yi loolu yi nekk li nga xam ne kon moom la indi ci ay leeral ba tey Sëriñ Maam Cheikh wax nga sànq nuuraani yu ak li nga xam ni moo di sulmaani yu boo ñu doon indil tey ay leeral ci sulmaani yu ak ñi nga xam ne ci la ñuy liggéeyee ndax ñuy wax xam-xam bu gaaw la yaa ko wax léegi nit day doon mbir moo xam ni lu yéex lay doon est-ce que nekkul ni jamono ji nit ñi dañoo jëm wuti ko ak ana lan moo tax. waaw li tax moom mooy yàkkamti ndax jàpp nañ ne buñ demee ci zulmaani yi moom moo gën a gaaw loolu li ma wax léegi ñàkk a xam la waaye xam nga dafa am lu jafe mooy ki nga xam ne si day liggéey ci alxuraan li mu war a dajale pour bu liggéey du taxaw loola pour mu nekk nit ki dafa jafe man faaw nga moytu tere yàlla yi moytu mooy yàlla yi loolu nag dafa jafe xam nga jamono ji te fii boo xoolee zulmaani yu li tax nit ñi di nga jum mooy ka kay def lu mu gën a jege seytaane la muy def di gën a gaaw waaye du taxaw maanaam loolu da nga koy gis nii rek ci kaw xam nga boo xoolee par exemple boo doon xool ñaaree ba mu ëpp doole da ngay dem ci xool seeni combat
fun mas a daje rek xam-xam bu leer daañal xam-xam bu ñuul. ma jox la exemple dangay dem ci yonente yàlla Muusa ak Firawna bi njabarkati Firawna yi sànnee seeni yat mu nekk ay jaan yàlla nu wax Muusa alqi asaaka sànneel sa yat bi yow tamit bi mu ko sànnee fa alqi asaahu fa ida hiya thu'baanun mubin bi mu ko sànnee mu nekk aw jaanu ñanguur wu mag daal di lekk mboolem jaan ya fa nekkoon la moo tax loolu parce que kay lam yor ci yàlla la jóge day dëgg ñaar lu yor ay fen la kon du taxaw du gaaw maanaam loolu lum nduru lu kii ci kaw du dëgg maanaam ak njabar la su ma bëggee wax dëgg mooy du dëgg ak njabar la maanaam alxuraan dafa wax ne saxaru ayunan naasi wastarhabuhum dañoo njabar bëti nit ñi loolu la ñuy def du dëgg waaye say bët la ñuy njabar ba tax ngay mën a gis loo xam ne si ne bukkut ak lii dëgg ji. kon maam Cheikh nga wax léegi saxaru ayunan naas wastarhabuhum nga wax loolu yi la alxuraan wax ni kon bëtu nit ci la ñu njabar ci loolu yi sax ci la ñuy taxaw ñëw ci li nga xam ne moo di seet parce que bu ñu waxee wàllum asraar dafa am lu ñuy wax seet mu bokk ci bari nag ay façon seetin yu bare bari yoo xam ne dañuy gis ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum asraar di ko def maam Cheikh boo ñu doon digal ci seet lan mooy seet. jërëjëf waaw xam nga seet mën naa ne moom mooy buntub asraar parce que nit mënoo koo faj te xamoo lan moo ko dal yaa ngi dégg nit mënoo koo faj te xamoo lan mooy jàngoro ji ak lan moo indi jàngoro ji léegi bu seet moom mooy su ma ko doon misaal damay wax ne nit ki bu demee hôpital li mu njëkk a def mooy dañ koy consulter maanaam xool yaramam lan moo ci nekk ban feebar la ak lan moo ko war a faj léegi nag sëriñub asraar bi bu kenn ñëwee ci moom ne ko sama nangam day metti wala dama tëju wala dama bëggoon garabu nangam ak nangam kooka pour mu man koo faj dëgg-dëgg mu la muy faj mu jàpp faw day seetal nit ki ba xam kii lan moo ko dal ak ndax li ko dal kañ la ko dal ak lan moo koy faj ndax ñaari nit danañ ñëw ci yow ñoom ñëpp bokk lenn lu leen di metti wala bokk benn aajo waaye duñ bokk garab goo leen di jox loolu boo ko jëlee ci mbirum àddina yi ma ko waxee léegi ci médecine danga ko ciy gis nit ki boppam day metti nit kee boppam di metti léegi nag te duñ bokk lan moo tax seen bopp yi di metti dëgg yàlla kii dafa manqué ay nelaw képp moo tax boppam yi di metti kooku da ngay xool nelaw yi kii daa maanaam feebar moo ko dal kii da ngay xool ban feebar la ak yan comprimé moo ko war a faj yaa ngi dégg loolu mooy bu ma war a misaal ci seet loolu laay def loolu la amee itam ci asraar nit da nga koy seet ba xam jàngoro ji ko dal kañ la ko dal daa tëju dañ koo liggéey ndax voilà maanaam dafa laal lu mu wut a laal voilà dafa nangu wut a liggéey sax ndax nit ñu bëree bëri dañuy ñëw ci yow jàpp ne dañuy liggéey wala nangam ak nangam jàpp ne ay mystique la te fekk du loolu maam seen mbirum bopp la dañoo nangu wut a liggéey parce que dañoo tëju bu fekkee da ngay xëy suba di toog rek ba pare nga ne yow doo da ngaa tëju mënoo am wax dëgg yàlla faaw da ngay liggéey ngir doog a mën a am liggéey nag sabab la maam taxul nga am mais sabab la boo xamante ne yàlla moo la jàlloo lañ jaar yàlla moom mooy joxe xéewal yi. seet boobu sëñ maam Cheikh dañu gis nit ñi bari ay façon yu wute luñ koy defee da ngay dégg yenn sëriñ yi ni boo foree sa loxo yónnee ma seetal la ñenn ñi di la laaj ay tur ñenn ñi di ko def ci ay tomb ñu gis façon seet yu bari yoo xam ne am na ban fa seet yooyu ban moo ci gën a efficace wala sax yow boo ñu doon dikkaatal ci seet yow naka nga koy defee. waaw xam nga seet li nga ko waxee yooyu yëpp wér am na li ñu wax bi nga njëkk a wax moom mooy foto sa loxo yónnee ma ko loolu la ñuy wax qiraatul kaf boo demee ci ahkaamul hakim fi ilmi tanjim wala nga dem ci al lu'lu wala al yaqut wala marjaan yaa ngi dégg wala nga dem ci cër bi ñuy wax an nuuru rabbaani bu Abdul Fattah Tuuxi yëpp da ngay fekk muy jàngale lu ñuy wax qiraatul kaf yaa ngi dégg moom mooy seetuk loxo kon nit am na beneen façon seet bi nga wax moom mooy da ngay jël turu nit ki xam itam turu yaayam ci ngay jaar loolu ci ilmu nujum la ci ngay jaar ba mën a xam li nga bëgg a xam ci nit ki lépp beneen bi nga wax mooy ay tomb bi nga waxee mooy ilmu ram la moom la am na suñu mbokki pël yu koy tuddee gisaane waaye boo xoolee ilmu ramlu moom mooy seet bi nga xam ne yonent yàlla Idris moom moo ko jàngale maanaam moom lañu ko jàngal moo ko jàngale waat kon seet googu wér la ilmu ramlu nag boo xoolee day nekk fukki tomb ak juróom benn yooyu benn tomb bu ci nekk dafa am lu muy wax waaye kër gu tomb gi nekk dafa am lu muy wax nga xam day am maadi maanaam lu passé ak mustaqbal mooy futur mooy li jëm ci sa kanam ak xaal mooy li teew jamono ji yaa ngi dégg ñett yëpp da la koy génneel moom ilmu raml da lay wax passé bi nit ki dafa am feebar yu ko daloon dafa am jàngoro ju ko daloon lan moo waraloon jàngoro yooyu noonu
ak lan moo ko daloon maanaam loolu ko tegoon jamono jii nii lan mooy solution bi lii mu jëm ci kanamam nga gis ko lan lay def ba loola bu fekkee ay gàllankoor la dangay def ba du ca yegg bu fekkee yu baax la nan la ci war a taxee ba bu ñëwee mu mën koo gérer kon ilmu raml daal moom mooy bi nga xam ne si ne moom moo ci gën a yaatu nga xam day dajale mbooleem li nga soxlaa xam ci nit ki yëpp ngir xam ko information dala koy jox waaye gi des moom xam nga bu fekkee da ngaa jël tuuru nit ki judd am juróom-ñaari fan dooga maanaam dooga am tur waaw fekk da nga bëgg a jaar ci turam woowu noonu rek kase dana am yoo xam waaye dana am yu des waaye bu dee xiraatul kaf yi tamit nit ki li nekk ci ay baaraamam rëdd di baaraamam kooku daa judd indaale ko loolu itam mën nga cee sukkandiku ba xam ci baree bari yoo xam ne si ne mën nga cee xam lépp nit ki moo tax dangay wax ne seet moom man kuy bañ ma xamal la dara bul ma seetloo moom boo ma xasee seetloo lépp lu nekk ci yow lu mu mën a doon dinaa ko génnee wax la ko. dama gis beneen seet tam ñu koy def seet boo xam dañuy def ay rëdd def ci ay turu yonenti moom ay bunt yu bari yoo xam ni tamit dañuy faral di gis ki ñuy seetal day teg loxoom après ñu seetal ko xamu nu muy demee noonu daal mais bëgg naa nga indi ma ci ay leeral sëriñ. waaw yooyu yëpp ay xeeti seet la xëy na yeneen xam-xam la yoo xam ne si nit ñi ñoo koy xam ñenn ñi waaye man daal ci ilmu raml ak nga jox ma sa tur wala xiraatul kaf gi ma doon wax ci yooyu wala ci kurus yooyu yëpp dinaa ci seet incha allahu taala. sëriñ bi ba tey dañuy ñëw bu ñu waxee seet du ñàkk ñu ñëw ci li nga xam ni moo sonal ñëpp jamono ji ñi nga xam ni ñooy rawatina suñ mbokk jigéen ñi nga xam ne da ngay dégg jigéen ñi la dama am borom kër damaa taxaw mun maa am doom jigéen ñi la boobu ba léegi damaa taxaw mënu maa sëyi ba ci sax góor ñi nga gis góor ñoo xam sax dañuy dem ba am yenn at yi yu baree bari di leen jot nga xam ne ñenn dañuy am soxna di am problème ñoom tamit yu baree bari di leen jot ñu koy tuddee rab ñu wax ni loolu rab moo koy def sëriñ boo ñu doon dikkal ci rab parce que dafa am ñuy wax rab am ñuy wax jinne ndax rab ak jinne benn la ci loolu nga ñuy dikkal ba pare dikkal ñu ci lan mooy rab boo ko defee ñu doog a ñëw ci li nga xam ne mooy saafara si. jërëjëf rab ak jinne yàlla àddina ñaar la fi wàccee jinne ak nit léegi buñ nee rab maanaam xeet la ci jinne yi comme nit da nga naan nit ci biir nit ñi am bambara am pël am soose am tukkulóor am nangam ak nangam rab nag benn xeet la ci biir jinne yi yàlla ñaar la ko wàcce wa maa xalaqtul jinna la wax wal insa illa li yaabudun loolu dañ ko war a xam mu leer léegi ci biir jinne yooyu noonu ci la am li benn xeet bu ñuy wax rab dégg nga loolu ma wutale diggante li ñu naan rab ak nanga waaye rab daal benn xeet la rek ci biir jinne la waaye benn xeet la ci biir jinne yi. ndax jinne yooyu dañuy jàpp nit yi wala xeet wi nga xam ne mooy rab rek ñoom ñooy faral di jàpp nit yi. waaw kay li ëpp ci li jàpp nit nag moom mooy rab mooy xeetu jinne bi ñuy wax rab léegi dafa am bu jàppee nit ni nga ko mën a xamee mooy nit ñu bëree bëri dañ lay wax ne dama tëju dama yaakaar muy tas wala nit ki jékki-jékki di daanu loolu rab da koy def dëgg rab da koy def rab itam dina téye nit ba du mën a am doom rab itam dina téye nit ba du mën a am borom kër wala du mën a am soxna bu dee góor la yu bëree bëri yoo xam nit itam dina sonn lool ay xeeti tawar yu baree bari di ko dal fekk rab dong moo koy def ba ci suñu mbokki jigéen ñi ba ci léeg-léeg bu ñuy gis règle mel ne seen biir yi di metti léegi loolu damay metti léeg-léeg nga dugg ci benn wanag wala nga romb ko fekk ñu wàcc fa seen i li ñuy wax serviette yi seen yi ñuy jëfandikoo bu ñu dee gis règle ñu koy wàcc ci douche loolu wurta am douche dafa bokk ci bërëb yi nga xam ne si rab da koo bëgg te ñi ci ëpp ci suñu mbokk jigéen boo xoolee seen biir li tax muy metti bu waxtu bi nga xam ne si moom la ñuy gis règle wala sax ñuy bëgg a sëy ci jamono jooju wala bu ñu gisee règle pare di bëgg a sëy loolu rab moo koy def waruñu koo sànni ci douche waruñu koo sànni itam ci mbalit dañu ko war a gas dañu ko war a dajale ba noppi bu noppee gas fenn suul ko fa loolu nañ xam ne rab moo koy def te ku koy def na ko bàyyi te ma leen ci joxaale benn saafara boo xam ne képp koo xam ne si daa toll ci jamono ji mi gis régal fa biiram di métti leen lu yomb la maanaam ñu bëri xamuñu ko te duñ ko def jamono ji ñu métti rek ne dem wut ndox mu bari mu xaw a tàng tuuti mu naan ko dem tëdd bu ko defee ci sens day métti waaye taxut mu faj day tane mais taxut mu faj ko nag am dana ko calmer waaye faj ko dëgg-dëgg moom faaw da ngay dem nga dem ci sëriñ bu mën a dindi rab mu dindil la ko léeg-léeg itam xam nga rab da ngay dem ci nit da ngay dem ci sëriñ mu ne ko da ngaa amee rab muy tiit loolu jërul muy tiit rab kenn ku ci nekk bala yàlla bind dala ko bindaale maam moo la ñuy wax àndandoo yooyu am na yu ci baax am yu ci bon léegi nag nit ki bu fekkente ne ay àndandoom dañoo bon wala sax dañoo xamut ay sarax yi muy laaj mooy waral muy waan dama tëju wala sama lu ma yaakaar mu tas fekk bu xamoon
ay saraxam rek ay mbiram yëpp daal di yomb. yaa ngi dégg am na ñoo xam ne rab jàpp leen lenn mu leen jàpp muy cat maanaam cat day loo xam ne dafa sew te moo gën a garaaw sax rab maanaam moo gën a garaaw rab fuuf moom cat. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane al aynu xaqun daane cat dëgg la maanaam bët dëgg la daane bu amoon dara loo xam ne si ne dana jiitu dogalub yàlla man a mooy bët ak làmmiñ nga xam ne yàlla mën naa bind ci nit ki dara ba noppi maanaam cat jaar fa fank loola yéen sax loolu daane xawtut mën a nekk kon cat am na ci jamono yonent bi benn saxaaba boo xam ne dafa génn sangu ba set daal di génn dafa rafetoon am ko ne ko yow diw sa yaram bi gën a liis mu daal daanu yéen bi nga waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu woo ka wax ji ba mu ñëw mu ne ko gallax ni ko mu jël gallax ni ko mu daa koy sangee waa ji daal di jugaat nga xam ne fi ne bokk na ci li gën a gaaw dina cat mooy nit ki xam nga ka catu day jafe waaye bu nga xamoon fii ne bu jëloon maam nit kooka mu sëlamu raxas ay tànkam raxas ay cat tànkam gallax ni ko mu jël ko sangoo ko wala mu jël ko raayoo ko cat loolu da daal di deñ li lay xam ne itam cat day dëgg te day wér te dafa mën a yàqal nit mooy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moom cat woon nañ ko bi waa Quraysh demee bu mënuñ ci moom dara dañoo fay maanaam nit ñi nga xam ne si ñoo gën a bon aw làmmiñ ci jamono yooye ci waa Quraysh ñu fay leen ñu koy tudd ak di ko xool di wax ci moom lu bon ba yàlla wàccee aaya ba indee kaadul lazina kafaru nga xam ne cat jàppoon na ko ba yàlla wàccee aaya ba indee kaadul lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lamma sami'u dhikra ba aaya bi jeex ngir loola mi ngoog nga xam ne ci loolu la ci la jaare ba faju waaye itam damay wax ne ba ci réseaux sociaux yi nit ñi daanaka ñi ci ëpp ci leen yàqal ci la jaare ndax nit day defaru ba jekk toog photo daal di koy statut wala mu xam fu nga publier foo xam ne si ne ay junni nit dañ koy seetaan ay junni bët di ko xool ñenn ji du ñem ca xool ga waaye dañ koy tudd mën naa ne bët boobu moo gën a bon aw làmmiñ ndax bët dana gis lu làmmiñ dul tudd moo tax daal nañ gën a moytu bu baax a baax di gën a nëbb seeni mbir waaye di gën a mën a laqatu fuñ mën a dem boo rombee nit sax ngay dem fenn mooy la foo jëm ñoo ko damay génn te ñëw rek ndax am na ñoo xam ne si ne seen mbir lu mu siiw rek yàqu maanaam ku nga xam rek mu yàqu maanaam moo tax ñaan dañoo yaakaar mu tas te cat dafa mën a gàllankoor nit ba ci ñaari nit ñu nekk ci relation boo xoolee li tax relation mën naa yàgg dañ koy nëbbu waaye day xool bu ñu xasee sëy rek léeg-léeg gis ne sëy ba na muy demee noonu lay dikkaate loolu moo ko waral dañuy sëy ba noppi tàmbali li leen seen borom kër yi defar lépp dañ koy jël di ko isati seen néeg ba na mel ku fa mës a ñëw ku nekku Sénégal sax da koy xam lu leen seen borom kër defal tey danañ xëy suba isati ko ba ci sax di wane sax complicité bu am ak seen borom kër ñoom jigéen ñi yaa ngi dégg loola nit dana ko gis di ko tudd diwkat moom borom kër ni ñu neexoo diwkat moom nangam diw léegi nag loolu nga yaakaar dana la jik du la jik ba ci xeetu colin yi ñu col ak seen maanaam yi ñuy bégalee seen borom kër yooyu yëpp waruñu ko génne di ko wan kenn dañ ko war a nëbb lu ñu mën lii tax relation yi di mën a yàgg ak lii tax bu ñu sëyee di dem nit ñi demee rek noonu la ñuy dikkaate loolu dong la maanaam cat dafa mën a yàqal nit loolu nañ ko bàyyi xel bu baax te ñuy jug ngir yàlla di muslu nit day xëy du takk du sangu du ñaan yàlla daal xëy rek génn dem loolu baaxut loolu dafa bokk ci li nga xam ne day yàqal nit. sëñ Mame Cheikh li ñu dese ci waxtu bariwul mën nañu wax ne sa waxtu bi xoj nañu dañuy ñëw kon ci li nga xam ne moo di DPG muy déclaration politique générale bi nga xam ni doon nañ ko xaar bu yàgg boobu ba léegi Ousmane Sonko daal koy def wax fan la fekk réew mi ak fan la ko bëgg a yóbbu sëñ Mame Cheikh bu ñu doon dikkalaat ak jàngat ci DPG boobee nga xam ne Ousmane Sonko def na ko ndax gis nañ yéex gi loolu ñenn ñi naan yéex gi est-ce que du mystique est-ce que amul woon lu muy ragal loolu yëpp sëñ Mame Cheikh bëgg nañ nga ñu ci say jàngat. waaw jërëjëf loolu dinaa ci ñëw waaye dafa am lu ma bëggoon a waxaale tuuti ci ginnaaw ci wàllum cat ak xeet liggéey yi nga xam ne nit ñi dañ koy def nit ñi dangay wax ne nit dina liggéey nit ci boppam mu jàpp ko mu kase waaye nit dina liggéey nit mu jàpp ko jàppale mbooleem ay àndanoom ndax fi mu toll nii dama lay wax ne am na ci benn soxna su siiw su nekk Sénégal gii nekkoon soxna si kilifa gu mag bëri mbooloo lool waaye boo xoolee ci jamono yii ci ginnaaw ñu bëree bëri xamuñu ko man xawma ko xam soxna si xawma benn taalibeem wala waaye nanga waaye xam naa loolu mooy am na tawat ju leen di dugg jamono ji lu mel ne ay daanu rab wala yu mel noonu bi leen di dugg jamono ji yii te dafa war a aw ci ab lim doog a agsi ci moom te ña leen jege wala ña fa nekk xam nañ li may wax comme moo tax nit ñi dañuy gën a fagaru tey gën a moytu réseaux sociaux yi te itam loolu dama joxe beneen misaal mooy am na mën naa ko tudd Cheikh Amar boo xoolee li ko gàllankooroon moom taxut ko woon a jug moom
mën naa ne benn rakkam boo xam ne dafa am ku mu doon seqal mbirum xaalis mu war ko jox xaalis bu bari ay millions wër kooka trian ko bañ ko koo jox mu liggéey ko ba kooka maanaam waxatu ji feebar ba dee ci benn rakku Cheikh Amar jug di faj loola moom it far jëfandikoo lu ëpp far dee Cheikh Amar jug moom it di plainte ji far def accident ci yoon nga xam moom li ko téye mooy ay ñaan ak liggéey bu mu liggéeyee doon kilifaam ko baax googu noonu. kon loolu damay wax ne na nit ñi gën a fagaru te xam ne xam-xam lu am la te itam nit ñaa ngi ci yàqal ay nit képp koo xam da ngaa yaakaar dañ naan boo bëriwut ñu bëri dal ci sa kaw maa ngi jégalu bu baax xam naa ko nga ñëwaat ci DPG bi incha allah. DPG bi Ousmane Sonko ñu gis ko DPG bi ñu doon xaar 9 mois ñu bàyyi ba jamono ji ñu koy soog a gis sëriñ bi ban jàngal ngay am ci DPG bu ñëwee ci forme bi wala sax ci fond bi ni nga xamee ni defee na ko waaye tamit yéex geeg yooyu noonu du ñàkk am na lu ngeen ci gis loo xam ne mystique la ak yu ni mel rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci asraar yéen a xam yooyu buñ ci mënee dikkal rek sa jàngal. waaw xam nga DPG bi moom bu ñu nee déclaration politique générale léegi politique dugg na ba muy doog a toog avant ci 9 mois yi booba xëy na am na lu tax defu ko waaye damay dikk rek ci mbirum politique maanaam politique moom bu ñu xasee ba ne politique moom ay yëpp moom day daal di jógee fee li ci am solo rek mooy moom daa dugg ci mbirum politique ndax xëy na xam na ne bu ko defoon ci jamono yooya mën na ko bañ a arrangé ndax boo xoolee yaa ngi doon gis waa ku jéegi ñi ngi doon def ngir ne bu ñëwee dañ koy daaneel te jamono yi mën nañ ko te loolu arrangé wu leen ñoom waa nguur gi waaw te itam amul dara lu ko mënoon a force ci jamono yooyu mu def ko xam nga loolu tamit daa ma taxaw maanaam xëttut luwaa bi amul dara loo xam si ne moo ko forcé na ko da nga ko war a def force ci jamono jii nii li nga ko forcé woon mooy da nga ko war a def waaye amul temps boo xam si ne neewoon na nga ci war a def xam nga bu doole ci ginnaaw waxoon nañ ko mooy règlement intérieur général bi nga xam wax ne woon ñu changé ko ba ñu changé ko léegi diggante boobu ci lañ daaneel kii bi léegi yeex geeg yooyu noonu moom maam gën politique laa ko jàppee rek ak gën a mën a waaj waaye déclaration bi mu def démb damay gis ne lu am solo la wax dëgg yàlla ndax boo xoolee ñi ñu fi jiitu ñëpp temps bi ñu def déclaration moo gën a yàgg te waxuñu daanaka lu ëpp solo li Ousmane Sonko wax ci 2 heures de temps yi mu taxaw wax ko liñ ci wax lépp boo xoolee dañuy gis ne li soxal askan wi la te li taxoon askan wi fal leen ci la wax leen lu ci nekk indi na ci ay solution wax fi ñu jëlee réew mi ak fi ñu ko nar a yóbbu waaye itam boo xoolee am na ay ñaari poñ yu ma ci ëppal solo mën naa ne mooy tontu laajub sëñ Cheikh Thioro Mbacké bi ci insécurité bu Touba bi boo xoolee maanaam loolu lu am solo la lu am solo la ndax Cheikh Thioro dafa nekk député boo xam Touba ga tax a jóg léegi nag bu àggee war naa wax ci réew mi yëpp waaye nag dafa war a problème bu Touba daja war a wax loolu dama ko ci encouragé maanaam dëgg la wax maanaam li mu wax day dëgg maanaam lu ci waaye mën a wax it day dëgg maanaam xëy na gis-gisam la ak gis-gisu ñeneen ñu bari maanaam am réew moom boo ñu xasee bokk mën nañ ne sécurité bi état moo ko maam ci kawam la aju sécurité benn dëkk wala sécurité benn koñ loolu état la war léegi nag ñaan gi mu ko ñaan mu jël ci ay matuwaay loolu lu am solo la waaye li ko Ousmane tontu itam lu rafet la maanaam ci am xel la ko teg itam mooy Touba dafa bokk ci Sénégal waaye dafa nekk itam dëkk boo xam ne dafa spécial la lépp lu ñu fiy def dañ koy waxtaane ak kilifa yi léegi ñoom nag bu ñu jigee ci waxtaan ak kilifa yi ñu xool ni ñuy doxalee ba Touba mën a am sécurité lool te itam li fi sëñ bi bëgg mu am waaye lépp tegu ci yoon ba nga xam ne si ne ñi ko war a def ñoo koy def loolu bu mënee am moo gën te gëm naa ne bu ñu ci waxtaan entre ñoom danañ ci am ay solution incha allah taala di waxaa itam Ousmane Sonko na gën a bàyyi xel boppam te xam naa ne mi ngi koy def ku am taxawaay la ku fonk boppam la ku fonk itam ñaanlu la maanaam ñaanu gaa yu baax yi moo ko téye ba fii ak xëy na ndimbalul yàlla waaye na gën a moytu boppam boo gisee maa ngi gis démb benn lu ndaw loolu dem di ko nuyu waaye nañ maanaam moo tax yu bari da nga koy xam waaye doo ko. sëñ bi nag da ñuy leeral nag lu ndaw li nuyu bi lan la woon. déedéet xam nga. sëñ bi leeral ñu nuyu lu ndaw li. damay wax ne daal na gën a bàyyi xel boppam daal te bàyyi dangay faral di gis ñu bari di ko wax ñu bari dañuy wax na bàyyi xel boppam te bàyyi ñu nuyoo bari fu mu dem rek ñu nuyu ko mu jël loxoom xam-xam am na de waaw man daal foofu laa jëm nañu xam ne xam-xam am na te nay wàññi nuyoo bi te bañ a nuyu ku ne xam nga boo xoolee romb ñëpp seqoo kii dara nga romb bàyyi ba muy génn nga dem tar ko da nga koy nuyu daal dem sa yoon waaye loolu maam du loolu du ay premier ministre moo tax mu koy nuyu wax dëgg yàlla ndax daanaka sequñu sax ay nuyu ak yooyu man daal li may wax Ousmane Sonko mooy na gën a bàyyi xel boppam te gën a fagaru te moytu
waaw nañ moytu. kon Ousmane ba wàññil nuyoo bi rawatina lu ndaw li nga bàyyi ko xel bu baax a baax sëñ Mame Cheikh dafa mel ni li ñu cëraloon ci waxtu jeex na dañu lay bàyyi nga tàggatoo ak ñi nga xam ñoo ñu seetaan ci chaîne bi Buzz TV nga joxe waale sa numéro téléphone pour képp ku la bëgg a jot ak naka la ñuy def ba jokkoo ak ki nga xam ne moo di yow. waaw jërëjëf maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di gërëm itam ci sàkku yi nga xam ne si moom ngeen sàkku ci man lii nag nekk lu ñu faral di def lu bari waaye bu ma xoolee jamono ji toll na foo xam ne rëb na te itam mbir yi jaxasoo nag ku nekk di wax day baax boo xawee xam dara ci mbir yi nga génn nga def ay leeral ndax xam-xamam boo ko amee ba pare téye ko wala jëfewoo ko amul benn njëriñ masalul lazina xamilu tawrata summa lam yaxmiluha ka masalil ximaari yaxmilu asfara kon loolu lii moom maanaam ndimbal la loo xam ne si dañ koo def ngir dimbali nit ñi képp waaye du dara loo xam ne si moom lañ ci jublu di leen sant di leen gërëm itam képp koo xam ne si yittewoo nañu da nga ñuy woo ci 78 534 03 63 boo ñu woowee incha allahu taala boo ñu woowee gis itam boo ñu envoyé message WhatsApp danañ ko lire lépp loo soxla boo ñu ko waxee liñ ci mën danañ ko def incha allahu taala. kon mbokk yi mi ngi noonu ñu àndoon ak Serigne Mame Cheikh Diakhaté mu nekk borom xam-xam lool ci wàllum asraar yaakaar naa Serigne Mame Cheikh nekk na nit boo xam ni xam-xamam ci wàllum asraar kenn dootu ko wax wala ñu koy présenté kenn ñu doon waxtaan ak moom nag tey jii waxtaan bu am solo wax nañu ana lan mooy asraar waaye dugg na ci cat ci façon bu yaatu loolu wax na sax ba ci liggéey yi nga xam ni dafay jàpp nit yi comme ni mu ko indee ci ay leeral mën nañu liggéey nit mu dem sax ba ci jàpp ñi nga xam ni ñoo ko jegee yu ni mel Serigne Mame Cheikh indil lañu tamit li nga xam ne mooy rab ak mbir yu bari yoo xam ni waxtaane nañ ci kon Serigne Mame Cheikh ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax jox dig daje ñu doon seetaan ci chaîne bii di Buzz TV di la ñaan ngeen abonné te activer cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf